yu màkk ci àddina Abdou boole ne ko màkka nga ca gannaaw àllaaxira c'était début 1888 Maodo dem na màkk ba mu demee màkk ànd ak góor gi Mar Diop ak ñamu àndal 1 an la def ca yoon wa mi ngi dem 88 di ñibbi si 89 bi mu dikkee nag ca la am dogu fu mu sanc pour mën a yar mbindeef yi ci diine yar leen ci wàllu tarixa bi ak fu mu ñaqe lu mu aare diineem ak ngoram yàlla ate ci dogu xisa taalibeem bu ñox Mame Madior Amar moo fexe ba Cheikh El Hadji Malick dem Njaarnde jooju góor gu ñu wax Magumba Amar moo jur Mame Madior Amar moomu Mame Madior Amar nag doon jàng ci Ndar El Hadji Malick di ko jàngal waaye bu mësee dem Njaarnde dafa naan bàyyi ba sama sëriñ ba ca Ndar ni mu baree xam-xam mu ne yéen xale yi bu ngeen demee ci teeru bi ku ngeen gis rek ni waaja waaye li ma gis muy leer gi ma gis muy daagu ci sama ëtt bi du doon xaleel mag lay doon. waaye nag Mame Madior di def ay tic-tac ba fexe ba Cheikh El Hadji Malick dem Njaarnde sabab ba mu def moo di dafa wax El Hadji Malick ni ko soxna Roqay Njaay mii yaram wi di wàññi ko rek muy jeex boo fexe woon ba bàyyi maag moom ma yóbbu ko Njaarnde foofa palaasu jur la bu naanee ca soow ma ak meew ma dana leqale ko Maodo boole ko ak moom mu dem Njaarnde ba mu demee baay bi ni ko kii nag mu ni ko sama soxna sëriñ ba mu ni ko boo bëggee ma gis sa sëriñ bi téyal gannaaw ba kii soxnaa ma góor jigéen fu mu yàgg jëkkëram fekk ko fa ba ñu amee lu mat weer mbaalu ko jege Cheikh El Hadji Malick jóge Ndar nag dem Njaarnde ba mu demee tàkkusaan jëmu àggee yàlla ate góor gi nuyoo góor gi Magumba Amar waaye góor ga nuyu ko nuyu bu seweer ba timis jotee góor gi liqaamal ko jiital ko mu julli timis gee jot góor ga liqaamal ko mu jiite gee bi fajar di laata jot góor ga daal di dikk fëgg Mame Madior Amar ni ko waajaa ngi nii ka ma gisoon mi ngi nii borom leer gaa ngi nii yoor jot mu dikk ci Cheikh El Hadji Malick ni ko ñaar benn nga wax ma loo bëgg ma defal la ko nga toog fi ba jullee ma jébbal ma sama borom fooy dem nga soog fay dem mbaa nga fab sa bagage ma yenu sama bagage ànd ak yow ba foo ma mën a jullee rek nga jullee ma jébbal ma sama borom Maodo ni ko nag li ma bëgg moo di fu ma ñàq lu ma aare sama diine ak sama ngor ak fu ma yare julliti yàlla yi ba ñu mën a jubóog seen borom góor gi Magumba Amar takk fas jox ko takk fas war ni ko toppal ci man foo doyale rek nil doyal naa àll bi maa ko moom ñuy wër di wër ba Maodo ni ko fii doy na mu ni ko loolu yëpp yaa ko moom jox naa la ko ngir nga nekk fi rek ba jullee ma jébbal ma sama borom. Hadji Malick nag daal di installé Njaarnde gannaaw bi mu jógee Màkka mag ñi nag di ko fa fekk waa Njàmbur waa Waalo waa Kajoor waa ñëpp daal di ko fa fekk ñoom Baye Alaaji Rawaan Ngom ak ñoom Maguette Njare mag ñi ngay dégg ñëpp di ko fekk si ko fa ba mu fa nekkee nag ñi mu nekkaloon Ndar te ñu di ay doomi soxna ni leen Maodo muure woon ci wàllu xam-xam ñuy bind gouverneur bu Ndar di ko xamal ni Alaaji Malick moo wuutu Cheikh Umarul Fuuti te doctrine tarixa bi mu amee moo di xeex ak yéeféer moo ko tax a nekk ca àll ba di wut ay soldaar ak gànnaay pour dal ci kaw gouvernement français pour génne leen réew mi loolu gouverneur jokkale ko ak kilifaam ministère de la France d'outre-mer ñooñu daal di def pexe pour arrêter Alaaji Malick liste ba ñu bind mu dikk pour ñu arrêter leen juróom-ñetti nit lañu Alaaji Malick mooy numéro 1 Algafa Birane Gueye ca Maka Baragay numéro 2 Mod Diop ca Sancu Mérina numéro 3 Serigne Kokki Amadou Aminata numéro 4
Serigne Dia Balla Thiané Dia numéro 5 Samba Lawbe Ndiaye ak Weynde Tall bu Welli Ngara ñooñu ñoo bokk benn liste pour ñu war leen a jàpp ba liste ba dikkee am na benn interprète bu ñuy wax Baame Dieng doomu Mor Masamba Jéeri Dieng mi doon tiiteeroo Alaaji Malick ci Ndar gis na liste bi soufflé ko baayam Mor Masamba Jéeri ni ko sama mag jële ca Njaarnde gis naa liste boo xam ne dañ koy war a jàpp mu ni ko lu ciy pexe mu ni ko nañu ko woo mu dikk ñu jàppee ko fii moo gën di sutura ñu koy jàppee ca àll ba. Mor Masamba Jéeri dem ci Alaaji Maawo Seen ab bu ko jarbaatam bu ñu wax Ablaye Diop jox ko paas ni ko da ngay dem kel boo demee daa fa fekk commerçant bu ñu wax Aliou Jaxate na takk fas war takk fas jox la nga war ngeen takk fas womat ngeen aw yoonu Njaarnde bu ngeen àggee na Malick war ci boobu ñu womat bu dikkee na ko jox paas mu fekk si ma dama ko soxla. keroog ba ñuy àgg ak fas ya ca Njaarnde fekk nañu Cheikh El Hadji Malick solo ba taxaw ca boppu tool ya di leen xaar. ñu ni ko ku la ni noo ngi doon dikk mu ni li ngeen di nëbb du ngeen ko denc ci sendal nan dem rek ba mu dikkee Ali Jaxate jox ko paas mu wàcc si Ndar ba mu dikkee Ndar Mor Masamba Jéeri ko dalal ci rii Perloti ci kër ku ñuy wax Fatou Gaye Fatou Gaye moo jur Xadi Fatou Gaye mu jur Jim Njaay mi ngay dégg ci rii Perloti ca kaw taax ma fa lañ ko dalal ñuy ñettoo Mor Masamba Jéeri Baame Jang mi feeñal secret bi ak Cheikh El Hadji Malick ñu ni ko dañu la bëgg a jàpp mu ni ku ma bëgg a jàpp ñu ni ko tubaab bi moo la bëgg a jàpp mu ni lu ma def ñu ne xamuñu ko waaye liste ba daal yaa cay numéro 1 mu ni baax na bu subaa danaa seeti ki ma bëgg a jàpp bi bët setee yoor bi ña doon bind lettre di ko réclamer yëg liste ba yëg dikku Cheikh El Hadji Malick ñu defee ni Kuuba àgg na ñu dikk di ko seet si bi ñu dikkee nuyoo moom góor gi kañ nga ñëw mu ni ñëw naa biig ñu toog ba bare Maodo ni leen dama bëggoon a xëy seeti borom réew mi ñu ni ko nan la gunge ngungu moomu Alaaji Baba Njong bu Podor ma nga ca mi ngi bokk sajaada Alaaji Malick bi ñu dikkee bay jub baye yi jub buntu gouvernance Alaaji Malick geesu gisatul ci ñi ko doon gunge kenn ku dul mennum Baba Njong Baba mu ni ko si mu ni ko ana nit ña mu ni ko ñu nga ne la def par ñeent di deeyaatoo de mu ni la ñuy yaakaar ak lay am du benn man mii wax ak yow nii sama baay Abdourahmane Wele nettali na ma nee na Cheikh El Hadji Malick nettali na ko nee na ko bi may dugg ci bureau gouverneur ni ma jàkkaarloog rasulullahi ci sama bët noonu laa gisee Seyid Cheikh Ahmed Tidiane ci sama ndeyjoor gisee ko Cheikh Omarul Fouti ci sama càmmoñ ku ne yor jaasi defe woon naa ne tubaab baa ngi leen di gis ndeke man rek maa leen di gis. bi mu dikkee gouverneur jox ko sees mu toog mu génn benn registre commencé di ko laaj filiation di ko laaj ba agsi ci ban tariixa nga nekk mu ni ko Tidiane mu ni ko bu Cheikh Omarul Fouti mu ni ko waaw mu ni ko kon wax nañu dëgg mu ni ko lu ñu wax mu ni dañu ni doctrine tariixa bi mooy xeex ak yéeféer moo taxoon Cheikh Omar daan xeex ak yéeféer yi te yaa wuutu Cheikh Omar moo la tax a nekk ca àll ba di wut ay gànnaay ak soldat pour dal ci sunu kaw Alaaji Malick ni ko ñi ko wax dañuy juum doctrine tariixa Cheikh mooy xeex ak bakkan ba teqale koog bànneexu bakkan teqale koog seytaane pour mën a jubóog yàlla moo tax mu am sart yoo xam ni bu fekkente ne nee nga bëgg nga ko ñu jox gaaral la sart yi nga nangu ñu jox la boo nanguwul ñu bàyyi la dontale ñoo la jur mu ni ko luy sax xalaat ci gouvernement français ci réew mi mu ni ko feek ñu ngi ma bàyyi ak sama ñett dama leen di ñaanal ñu jëm kanam ñett yi yana mu ni ko sama diine sama tariixa ak fu may ñaqe lu ma aare sama diine ak sama ngor gouverneur ni ko nun soxlawuñu yooyu mu ni ma ne seen àddina soxlawuma ko bokk nu lu nu bëgg gouverneur ni ko ak sases bi nga waxeek man ka ñuy arrêté du yow daal di koy génnee liste bi nag ni ko gis nga ñii la ñu boole noonu pour arrêter leen waaye nag ka ñuy arrêté du yow waaye nag fokk nga toog fi ma def rapport yónnee samay kilifa wax njub gi nga nekke ak dëgg gi nga nekke du ñu wax lu dul nañ la libéré. voilà
kon nag mbokk yi ma fàttali rek ne kii muy waxtaane mooy Seydi Hadji Malick Sy ak ay jaar-jaaram ñu nekk fii ci Tivaouane ci gàmmu Tivaouane gi nga xamee ne moo di téeméeréelu yoon bi ak juróom-ñaar ci édition 2009 bi ñu fiy dalal suñu papa Alaaji Seydou Wele bu Louga mu toog fii tey jii ci Tivaouane ci jaar-jaari Seydi Hadji Malick Sy ba tubaab bi wax loolu Seydi Hadji Malick nag pour mu libar dem. Gouverneur ni ko foog nga toog fi ba am fi ba ma def rapport yónnee samay kilifa 3 mois la fa def gouverneur woolu ko mu dikk mi ngi ànd ak góor gi Mar Diop mi ko yóbbu woon Màkka magum xaadir la waaye ku bëggoon Cheikh Al Hadji Malick te bëgg diine ba ñu dikkee góor gi Mar Diop toog ci bunt bi Cheikh Al Hadji Malick nee ma dugg bi ma duggee gouverneur ni ma jot naa réponse bu jóge ci samay kilifa nee nañu fépp foo xam ne drapeau français ngelaw nga ko fay upp may nañ la nga tàllal fa sa malaanu wasama ngir sa njub ak sa dëggu ñu gërëmante El Hadj Malick génn ba El Hadj Malick génnee góor gi mu àndaloon Mar Diop ni ko lu mu la wax mu wax ko mu ni ko demal ni ko ne ko bind te jox la ci copie mu dem gouverneur bind ko jox ko ci copie ci làmmiñu Cheikh Seydi Aboubacar at mi Serigne Mansour borom daara ji ak Serigne Cheikh Tidiane si jëkkee génn di waxtaan ak nit ñi ci gàmmu fii ci suufi taaxu kaw bi ñuy wax Kaolack booba ca waykat yàlla bokk bi gàmmu gi paase dama xëy si Seydi Aboubacar ndax ku ko ma yaboon laa ci kaw kanam nga leer dama ko daan kafal ma dikk ci fekk ko ci saal bi mu jox ko loxo mu gësam sama loxo ma ne ko sunu gàmmu bii gi nan la def mu ne dama leen sëpp day ba dama lay bi daf ma jàpp ba dama xaw a soj sax waaye neex na de waaye seen gàmmu yi lu mu tuuti tuuti ngeen ñaanal ko permis ci kër commissaire waaye sunu wasifa bi lu mu xumbu xumbu permis ba pare woon na bu yàgg ma nga nale ca ko ñu waxande wa booba loola la doon gaaral bi mu génnee moom Cheikh Al Hadji Malick nag dikk ci titeuram Mor Massamba Diéry mu ni ko na nga toxoo Njaarnde wuti foo dëkk ci teeru bi ba tubaab yi di xëy di gis sa pexe ba xam ni jëmoo ci ñoom lu ko mooy daañ leen mën a boole. El Hadji Malick nag dellu boo soxna Roqaye Ndiaye ak maam Safeetu Ñang yaayu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ñu nga Njaarnde mu bëgg installer Louga ndax fa la mu xàddamam ëppee waaye mu fekk fa maam Malick Sall maamu Seydi Jamil mu ni fii comme que mag a ngi fi aw ma lu ma fay toog ndax bu ma fi toogee mën nañ ma boole ak moom comme que kuy liggéeyal yàlla ngi fi naa wuti feneen di jaabante nag diggante Ndar ak Louga ak Tëngéej booba xamagul woon yàlla ate fii ci Tivaouane am na fi ñaari commerçant yu bëgg alxuraan kenn ki lébu la ki ci des doomu Ndar la lébu bi mi ngi tudd Jibril Guèye commerçant la doomu Ndar bi mi ngi tudd Madja Thiané ñu woowoon góor gi Birane Cissé maamu Alaaji Amad Cissé Pire ñu woowoon ko ca Pire andi ko Tivaouane mu leen di firil alxuraan waaye bu agsee ci benn lëndëm dafa naan bu ngeen xamoon sama waaja ñu ni ko kuy sa waaja mu ne ku ñuy wax Alaaji Malick yéen ñi jàng tubaab moom rek moo leen mën a déggal alxuraan ndax dégg ga leer daf ko tungoom man nag saalum la samay wolof leerul loolu frappé leen Mama Dior Amar mii ma la tudd ni moo ko yóbbu woon Njaarnde daan def commerce nag am ak ñooñu relation dikk fi ñu laaj ko ndax xam nga Alaaji Malick mu ni mooy sama sëriñ ana moom ñu ni ma nga Tëngéej kër Ibra Seck ndax Ibra Seck dafa nekkoon borom alal di borom daraja te yàlla xiiru ko lu dul ci commandé ay téere di ko exposé foofu pour doomi soxna yi dikk di fa yër mu leen di muy xamante ak ñoom. Cheikh Al Hadji Malick yooyu jamono fa la nekk. ndax mën nga nu indil El Hadji Malick mu ne bu ngeen ma joxee paas ñu jox ko paas mu dem Tëngéej ba mu demee Tëngéej dialogue ak El Hadji Malick ba indi ko Tivaouane 1894. 1894 la Seydi Hadji Malick si njëkk a teg tànkam. ci la ñëw Tivaouane 1894. 1894. am na ñuy wax 1902 waaye dañu juum. li leen fàbbi ba ñu wax ko nag. moo di gàmmu Tivaouane gii officiellement ñu ngi ko tàmbali 1922. 1902. 1902.
première peeru jumaa ji it ñu ngi ko teg 1902 loola moo leen fab bi waaye El Hadj Malick a ngi dikk 1894 ca la ñëw Tiwaawan. 1894 la Seydil Hadji Malick Sy njëkk a teg tànkam. ca la ñëw Tiwaawan. jóge Tëngéej. jóge Tëngéej ca kër Ibra Seck. la bi mu fa saxee diir la dem jëli maam Roqay Ndiaye delloo ko Ndar fa maam Safeetu ñu andi ko mi ngi kër Jibril Guèye foofu lañ ko dalal mu nekk fa nag commencé leen piri bi muy dikk Tiwaawan nag juróomi sëriñ la fi fekkoon ndax Tiwaawan juróomi quartier la yooyee jamono quartier bu ñuy wax Ndut quartier bu ñuy wax Fooñi quartier bu ñuy wax Kuli ngi jaan quartier bu ñuy wax Jaalo ngi jaan ak quartier bu ñuy wax Koñ Jàkka fi ñuy tudde Koñ Jàkka moo doon quartier commercial Ndut googu ñoom quartier bu ñu nekk dafa am sëriñu boppam quartier Ndut seen sëriñ mi ngi tudd Moor Mbàkke moo doon imaamu raat bi jumaa ji quartier Fooñi seen sëriñ mi ngi tudd Cerno Buso quartier Kulingi Jaan seen sëriñ mi ngi tudd Tamsir Manjéeme Mbay quartier Jaalo ngi jaan seen sëriñ mi ngi tudd Tamsir Buubu Si quartier bii ñu tudde léegi Koñ Jàkka seen sëriñ mi ngi tudd Njool Aysa Ba ñooñu ñoo nekkoon sëriñu Tiwaawan El Hadj Malick dikk fi nag ñoom ñëpp ñu opposé ko ndax dañu nekk sëriñu làmb ci 1894. waaw 1894 dañu nekk sëriñu làmb sëriñu làmb mooy lu buur bëgg ci ngir bakkanam nga fexe ba daganalal ko ci téere yi El Hadj Malick nag dikk indi sunna mu diis ci ñoom ñu kontar ko ñoom ñëpp waaye nekk gi mu nekk kër Jibril Guèye am benn at benn Tabaski jot El Hadj Malick ànd ak taalibe yi mu am julli foofu Tabaski ñooñu tëgg lu ndënd ni ku toppoon ci El Hadj Malick amuloo Tabaski yàpp nga am coow li bare El Hadj Malick dajale ñi mu am ci taalibe ni leen lu ngeen xam ci coow li ñoom ñëpp seen réaction moo di dem xeexi ak ñoom doomu Ndar yi ni dañuy porter plainte lébu yi ni dañuy xeexi waalo yi ni dañuy xeexi waaye bi ñu waxee ba àggal Maodo ni leen bokkuma ak yéen xalaat ndax tooñu ma yàlla tooñu ma yonent bi te ni ko charia tërale noonu laa ko defee waaye ñoom maa leen tooñ ndax maay doxandéem maa waroon bala maa jàpp waxtu ma diisoo ak ñoom waaye gannaaw ba defuma ko lu xew man kon nag sama tooñ googu danaa ko jéggulu teg na ay fan ba coow li dal mu ànd ak góor gi Amad Mbay Maodo papa yi Mansour Mbay mii ci rajo bokk benn mbubu cawale ak benn seru cawale ànd ak moom ba ca kër yelimaan ji ci guddi ne Amad Mbay duggal nga ni yelimaan ji dama ko soxla Moor Mbàkke bi mu dikkee fekk ko mi ngi làmb tëdd mu ni ko El Hadj Malick day la soxla mu ne El Hadj Malick ci sama kër lu mu fiy wut dal di réactionné dal di gis boppam dal di tëg ferang laay ci kaw lal bi dal dina dugg si lu mu fi indi fekk ko fi El Hadj Malick yoot nànk dal di fab mbub mi mu bokkoon dal di ko koy jox ni ko dama lay jéggalu ci loolu fi passé woon dama juum waaye sàllaaw dootul am mu ni ko El Hadj Malick bëgg a wax El Hadj Malick ni ko boo waxee ca kaw njaboot gi dañuy yeewu dama la doon jéggalu rek dal di génn dem seru mbub mooma mu boole koog ñaar fukki dërëm géwal ba doon tëgg ndënd ma ñu koy wax cee Fatim moom la ko jox ca guddi ga ne ko ngeen baal ma ak kooku ni ko nag si man sama yoon nekku ci dañ ma doon tëggaloo rek ndax géwal rek la fexe na ba mboolem sëriñ si ma la tuddal ku nekk dem na ci yow dafa seq ak yow teraanga à la fin ñoom ñëpp ñu ngi ki jël ci moom salaatul fatiha. est-ce que mujj ñoom ñëpp faf mu nekk seen sëriñ. waaw. dal di fab jumaa ji ñu yoroon Mor Mbacke moomu doon ko jiite booba néegu sëngal la 1901 ñu ne El Hadj Malick teg ko ci sa loxo topp nañu ci sa gannaaw loo joxoñ nu dog ko El Hadj Malick woote 1902 pour teg première peeru kii bi ndax dafa dajale taalibe yi mu am ni leen mu xaddam bu nekk sas naa ko dërëm pour ñu tabax kii bi ñu soppi place bi. diw ana sa dërëm mu ni ko si mi ngi nii diw ana sa dërëm mi ngi nii rawaan ana sa ñaar dërëm aha dama juum
mu ni ko si def naa li nga juum moo ca def ñaari dërëm ba ñu dajalee xaalis ba mu nekk 190 francs moom la ñu tabaxee jumaay Tuile jooju. teg première pierre bi 1902 inauguré ko 1904 ba ko Maodo inauguré nag ba mu ko inauguré ca la fabaat yëlimaan jooju Mor Mbacke jiital ko fab ku ñu wax Atoumane Ndiaye tofal ci gannaawam at moomu muy inauguré jumaa ji ca la Alaaji Abdou Aziz gane àddina 1904 ca la toju jagsaaw it ruuju jagsaaw boobu ca la am yooyu événement moo tax nit ñi di juum ba ci archive national mi ngi wax naan Alaaji Malick ngi dikk Tiwaawan 1902 waaye njuumte la événement yooyu moo leen buure ñu na mu tudd. waaye jiitu na loolu mu ñëw Tiwaawan. 1894 la ñëw Tiwaawan. bi mu ñëwee Tiwaawan dafa ñëw rek tàmbali di jàngale wala Maodo dafa ñëw comme li nga wax léegi dugg ci géew bi ba am suuf am kër ak yooyu. déedéet ba mu dikkee tafsirul Quran la commencé ñooñu commerçant yooyu ma la wax. Madia Thiané ak Jibril Guèye. d'accord. foofu nag la ko taalibe yi commencé dikk di jàng si ci moom ci kër Jibril Guèye. waaye duggul ci groupe bi dafa jëkk taxaw fa lay indi sunna ak alquran. ba ñooña fekk si ko. loolu la fi nekkee woon waaye Tiwaawoon lu jiitu loolu. noonu la demee woon nii di la fi Cheikh El Hadj Malick dikkee. voilà nii la fi Seydi Hadj Malick si dikkee mbokk yi ma fàttali ñu ngi ci gàmmu Tiwaawoon di waxtaan ak Pape Seydou Wele ci jaar-jaari El Hadj Malick. El Hadj Malick ñëw na Tiwaawoon nu mu fi sampoo nu mu demee ba am fi nag samp nag ba am fi kër nag. xam nga boo àndeek yàlla. lépp a yomb. lépp daf lay yomb. bi mu dikkee indi sunna rek. alxuraan ak sunna. yàlla dimbale ko. ba mboolem koo xam ne kii amoon nga ñaare xel ci diine ji wala ci tarixa bi ñoom ñëpp ñu wëlbati ko di ko ànd si ak moom ndax dëgg rek moo sax te moom ci dëgg rek la nekkoon ba lu ko ci fekk ko ci. mu tàmbali jàngale nag di jàngale. ba taalibe yi fekk ko fi. fekk ko fii ci biir Tiwaawoon. waaw. léegi ay tool amoon na ko Tiwaawoon wala njaarnde rek la ko mën wala jagsaaw wala fan la amoon i tool. bi mu nekkee Tiwaawoon. fu ñuy wax Sancu Pire 3 kilomètres de Tiwaawoon. waaw foofu la amoon tool. waaw d'accord. Alaaji Malick Sarr bu buudi moo nekkoon jëwriñu tool ba. Alaaji Malick Sarr moomu. taawu Alaaji Malick Sarr la ko may. ñu taawloo sama yaay man miy wax ak yow. Sancu Pire la nekkoon am fa ay tool. gannaaw ga am na fu ñuy wax loo. amoon na fa tool. gannaaw gi nag la soog a am jagsaaw. jëwrin may sa mbay. topp tool ko ak ku ñuy wax Aman Ndiaye Jonwaar. ak ku ñuy wax góor ga taay. ñoom ñoo toppatoo affaire jagsaaw bi jox ko mu toj ko 1904. waaw. d'accord Seydi Hadji Malick si way juróom bu góor maam Ousmane la tudd. waaw defe naa ne jolof la de am déet. jolof 100%. maam Ousmane la tudd turu cosaanam mooy Demba Mati Mbàkke ndax Demba bu na mooy papaam. Demba Mati Mbàkke. Mati Mbàkke moomu Amadou Farimata Mbàkke moo ko jur. Amadou Farimata Mbàkke maa Aram Mbàkke moo ko jur. jur Balla Aysa mu jur Mor Anta Sali mu jur Serigne Touba noonu la ñu demee ci bokk. ñu demee noonu ci mbokk. waaw. maam Ousmane nag nekkoon ndaw. te booba ni matériel jiitoo tey noonu la xam-xam jiitoo woon mu laxas aw yoonu gànnaar di jàngi. ba dajal xam-xam yëpp. wëlbateku nag jaar gaaya ci xisa bu gudd. digganteem ak maam fa wadd yàlla àtte ci sëy ci kaw. ndigalu Cheikh Umarul Fuuti yi radiyallahu taala anhu ndax lu jiitu muy dem moom Cheikh Umarul Fuuti yi lu jiitu muy dem Makka dafa yàggoon gaaya trop maam fa wadd yaayu Cheikh El Hadj Malick sonnoon ci moom lool ndax moom bu ma see gis nitu yàlla wala kuy sàkku alxuraan dafa daan ñaq di la jox nekk googa Cheikh Omar nekkoon gaaya nag am na sax téere bu mu fa taalif
ci lasraar mi ngi tudde téere ba gaaya bu mu fa jógee nag ba dem penku ba yàlla jox ko li mu ko jox ba mu wàññeeku di ko installé ore fondé commencé jihaat moom Cheikh Umarul Fuuti yi waa gaaya dégg ni sëriñ bi fi nekkoon mi ngi ore fondé nañu wut lu ñu ko dimbalee ndax dégg nañ ne dafay jihaat ñu dajale marchandise mu bare laaj ay volontaire ñu ko war a yóbbul Cheikh Umar volontaire ya juróom lañu Alpha Mayoro moo leen juróom benneel Mbayaali Ñas Modi Lo Babacar Sarr Malamine Samb Yokk Moussa Gueye ak Alpha Mayoro ñooñu ñoo volontaire yu jël marchandise mi pour yóbbul ko Cheikh Umarul Fuuti ca ore fondé léegi nag maam Ousmane bi loolu amee ba seen Hadj Malick tàmbali gàmmu te yàlla Malick maanaam nan la daan gàmmoo ci biir Tiwaawan gàmmoom naka la ko daan tëddee booba nit ñi bëri wuñu mooy yi amul xanaa day naafilaam day jàng alxuraanam day sikaram lu mu doon def. xam nga lu jiitu officiellement ñuy gàmmu. waaw. Alaaji Rawaan la daan àndal ñuy gàmmu Alaaji Rawaan Ngom. bu paal. bu guddi gi ma see jot. dañuy daje ñoom ñaar kii tàmbalee ci xaaju kaw bi kii tàmbalee ci xaaju suuf bi bu kii dee agsi kii dee àggal dajeeg fajar ji jot noonu la ñu daan. gàmmoo waaw. bi mu dogoon nag ci def ko officiellement le diisoo ak doomi soxna yi ci département bi. bokk na ca Cheikh Bou Kounta. bokk na ca ku ñuy wax góor ga Samba Tukulóor. ndax bokk na Samba Tukulóor bokk na ci ñi tax Maodo toog Tiwaawan ndax nitu yàlla la woon ko amoon kasu yàlla daan na ko won lu mu wonul kenn. mu nekk fii ci kër Yoro Sadio. armée la ma ngi foofu bare na nitu yàlla ku sax ci département bi te moo la fi saxal moom Samba Tukulóor. diisoog ñoom ak góor gu ñu wax Mbàkke bu ak góor gi Bayo Alaaji Amad Cissé. mag ñooñu la dajale ak Alaaji Rawaan Ngom ñoom ni leen dama bëggoon mbir mi nu génne ko biti pour ñu def gàmmu officiellement. ñu d'accord ci jox ko ñoom ñëpp seen xalaat. góor gi Abdou Cissé papay Alaaji Amad Cissé ni ko dama bëgg boo defee juddu bi nga may ma def ngénte li moo waral gàmmu Pire ak gàmmu Tiwaawan ñoo bokk benn bés bu ñu la mu tuddati bu ñu waaw. Seydi Hadj Malick Sy defe naa nee nañu amul kenn ku mbokkal baay waaye am nañu mbokkal ndey amaana. Alaaji Malick bokkul ak kenn baay am na ñaar nag ñu mu bokkal ndey kenn ku góor ak ku jigéen. ku jigéen ki mi ngi tudd Fante Ñang moo jur Sëriñ Saybatu Fall borom xam-xam boobu nga daan dégg. ku góor ki moo tudd Abdou Boli Fall moo jur Alaaji Malick Aysa ak góor gi Aline Fall jaboot na moom nu mu tudd Abdou Boli Fall ñooñu ñaar la Maodo bokkal ndey te ñoom ñaar ñooñu it bokkuñu baay. kii Ñang la sant kii Fall la sant. waaye Alaaji Malick moom maam Ousmane benn rek. maam Ousmane képp la jur ndax bi mu dikkee gaaya ba yàlla àtte digganteem ak ndax dafa am lu ma doon indi. waaw nga dogale ma. waaw bisimilah maa ngi ciy jégalu waaw. ba ñu demee yóbbu marchandise ma jox ko Cheikh Umarul Fuuti. ñu nga àgg bésu àllarba ci ni ma sama baay nettalee noonu la ko baayam nettalee. moom ma demoon Alpha Mayoro. bi ñu àggee bésu àllarba la. yàlla àtte fekk na Cheikh Umar am na ay fan yu ko kenn gisul mu dugg xalwa. ñu gis bëkk néeg bi ni ko dañu bëgg ku nu introduire ci sëriñ bi mu ni leen foog ngeen neexal ma. fekk ba ñuy dem bi ñu agsee dëkk bu ñuy wax dëkk bi ci Fuuta yan bi ñu yanu marchandise bi diis ci ñoom. ñu wàññi ko jënd ci loo sëf ca la ca des ànd ak moom nag ba àgg Fuut ore fondé. ba ñu demee àllarba ja ñu àggee ca tàkkusaan bëkk néeg ba ne leen fokk ngeen neexal ma ñu neexal ko ndax wax na góor gi dara ndax waxuñu góor gi dara xamuñ ca dara waaye toog nañu ba aljuma ci yoor Cheikh Umar génn ci fi mu duggoon xal ba dafa génn rek ne ana Alpha Mayoro fekk ba muy laata dem maam Fawad dafa ràbboon benn sér jox Alpha Mayoro ni ko boo demee nga joxal ma ko sëriñ ba ni ko dama dolli ñaan. ndeysaan waaw. dafa génn rek ne ana Alpha Mayoro ñu ne Alpha Mayoro maam Alpha jóg taxaw mu ni ko ana sama sër ba la sama jigéen ba joxoon ni la naa ko dolli ñaan. mu seet gisu ko ci marchandise bi mu ni ko taal ñaar moo am
loo wi biñ koy jënd sër ba ànd ca mbaab li ñu neexal bëkk néeg bi yokk Moussa Gueye mi àndoon ak moom moo fab sëram jox ko ni ko na ko remplacer sër booba Cheikh Oumar fab sëru yokk Moussa Gueye teg ci gannaawam ni ko Alpha jox ma sama sër maam Alpha jóg nag gëdd bëkk néeg ba fekk ca sër ba daal di ko ne taal sa sër a ngi mu jóg taxaw firi sër bi Fuuta ñu ngi ko taal ci yor-yoru aljuma de mu ni képp ku mës a jóge penk wala nga jóge soowu di wuti ku la jokkale ci yàlla daa dellu ci doomi borom sër bii fi ma yem ci tariixa bi ma fiy tàmbali. ko ca doju gudd wala may seen ca ndox mu bare ma muy doju ngor mu ni lépp dana nekk lil faatee li ma uxliqa te bal du tàkk yet du jóg. te am na. waaw booba maam Ousmane giseegul ak maam Fawad daal di ni ko Alpha sa jigéen bi ma yónnee sër bii dana am benn xaleel ci at yi ci kanam. dana fa jaar mi ngi toll ci fanweeri at Ousmane lay tudd si lay sant ma nga jóge gànnaar di ñibbi dana fa jaar digganteem ak sa jigéen bi yàlla dana ci àtte sëy doom ju góor dana ca sosu doom ju góor jooju bu ganee àddina nag fi ma yem ci tariqa bi moo fay tàmbalee ba sóob ko ca ndox mu bare ma le dajoo gudd wa daal di koy may wér de ni ko nag danaa bokk ak moom jamono waaye du nu gisee yow lay giseel yaa koy may wér de yow Alpha yaa koy defal lépp te bàyyi ko nag mu boyal taal bi yàlla ate maam Alpha dellu si waxul maam Fawad dara toog ba maam Ousmane yàlla indi ko gaaya mu nekk ndongolu làqar ci daaray Mahan Dababa ca gànnaar doon ñibbi Jolof nekk nag taalibe xaadir moom maam Ousmane si waaw bàyyi Cheikh El Hadji Malick xaadir la ci tariqatul xaadir yàlla nekkoon yàlla ate bi mu dikkee gaaye Cerno Malick mañ ko dalal moom itam bu di xaadir bokk ci tariqatul xaadiriya Cerno Malick nag moo doon yëlimaan ja di xaadiya di sëriñ daara ba yaayu Cerno Malick ak yaayu maam Fawad ak maam Alpha dañu bokk bàyyi te bokkuñu ndey fekk na nag maam Fawad nekkatul ci buumu sëy waaye mu wax maam Alpha ni ko gan gi nga fi indi dama gént sëy ak moom ba am ak moom doom ju góor ju siiw loolu lan la maam Alpha rappelé la ko Cheikh Omarul Fouti waxoon mu ni ko du dara réeral ko ba mu fa jógee nag mu woo maam Ousmane laaj ko filiation waaye la mu ko wax yëpp doon la ko Cheikh Omar waxoon ndax am nga soxna mu ni ko déedéet amaguma soxna dama bëgg bu ma àggee sunu dëkk denc soxna ndax fii bëggoo li nga fiy toog ñu may la fi soxna mu ni awma lu ma def ci jigéen te it xamu leen ma mu ni ko xam nañu la ndax doomi soxna nga te borom xam-xam nga bu fekkee loo ci def la man Alpha danaa la fa féete ba ñu d'accordé ci kàddu mu génne maam Alpha génne juróom-ñaar fukki àndaari dugub bu weex bu wax njaxnaat sarax ko moom la ñu wooye Cerno Malick ñu def diggante wóllëre maam Ousmane ak maam Fawad mu tar dafa ñaari weer a genn wàll mbaa ñett di sotti benn téere bu ñu wax watiis dafa demee ci téere ci tariqa Abdou Khadir Jeylaani ni Jawahirul Maani demee ci nun mu toog fa di ko sotti ba téere ba àggee nag ñaari weer a genn wàll mbaa ñetti weer mu continuer nag pour àggale yoonam ba muy dem maam Alpha gunge ko ak maam Cerno Malick genn wàllu kilomètre de gaaya foofa la ñu tàggoo fu ñu wax fer koro bi ñu ñaanee ba àggal maam Alpha ni ko dama lay laaj Fawad mii ñu la mayoon ndax yëg nga ci yaramam tàngaay bu ci nekk te nekku ci woon mu ni ko waaw mu ni ko bu dee ëmb nag mu ni ko bu dee ëmb te fekk muy jigéen yàlla jubal ko muy jigéen nañ ko tudde Mati Demba may ma bokkal ndey ak baay bu dee góor nañ ko tudde Cerno Malick mii ma nekkoon këram dem na ba mu demee lay sababu am na ci taarix nag loo xam ne da nga koy romb rek waaye doo ko tudd ba mu demee Jolof yàlla moom ko Alaaji Malick juddu gannaawam ñu tuddee ko Malick Sow lu jiitu muy juddu gannaaw bi ñu teqale ko noonu ca la maam Alpha jàpp bés dem siyaare ji Cheikh Oumarul Fouti ca Oréfondé
Cheikh Omar daf ko seen rek ree ni ko Alpha jërëjëf la ma la dénkoon sàmm nga ko xale baa nga ne la ma jàkkaarlool ci biiru yaayam góor la bu juddoo na ko tudde ki baayam wax Alaaji Malick gane àddina ñu tudde ko Thierno Malick Sow fekk na nag gisewul ak baayam. Alaaji Malick mos a gis papaam. déedéet gisul papaam. baayam moom sabab yu ko faat xamuñu ko dafa dem tëdd feebar am dafa. xam nañu ko. bisimilah. moo tax ma ne la histoire dana ci am loo xam ne. fokk da nga koy pour malaan. waaw d'accord. ndax pël ba ko rey. mi ngi tudd Samba Danjo Sow. la sabab mu rey ko la kenn dul tudd. waaw d'accord léegi nag El Hadj Malick nag moom daal di wéy dàmbali nag jàngale El Hadj Malick ñu mu jàngal ak ñu ko jàngal. El Hadj Malick bi mu matee dal jàng alquran. maam Alpha ma yoroon najaay ji moo ko bindal ba mu fer iji mu jox ko turandoom Thierno Malick Sow. ni ko nga mottali sa wëllëre ak baayam ci moom. ba mu jàngee ba wàcc xaaju suuf bi toll ci fukki at. ki bokk ak baayam ndey ak baay ñu koy wax maam Amadou. dégg ni rakkam ji ñu rey am na doom ci àll mu yebal ndaw pour jël si ko. mu ngi toll ci fukki at. door a wàcc xaaju suuf bi. ndaw ya ku ñu wax maar Aysata Sall moom la ñu yebal si la sant yaay ja moo sant Sall maar si. maar Aysata Sall ak Ngañ Mati Ñang Ngañ Mati Ñang moo jur Alaaji Abdou Fati mu jur Sëriñ Bachir Ñang ca Tayba ak Layti Kumba Seck ak ñeneen ñaar ñu sant Saar seen tur daf ma faay. ñooñu la ñu yebal ñu pour ñu jël si Alaaji Malick ci à l'âge de 10 ans bi ñu dikkee ay maqadoom la ñu ëndaale pour bu ñu bëggee jël xale bi bu gaayee bañee rek ñu tiiri ci seen kaw waaye ba ñu dikkee ci maam fa wadd ni ko sunu doom la ñuy jël si mu ni leen dama am kilifa seeti leen sama càmmiñ Alpha ñu dikk ci maam Alpha ni leen dëkk bi dafa am jukko te bu ngeen ne da ngeen naan dàkkit jël xale bi mën na indi histoire kon nag ni ngeen di def mooy toog fi ba miinanteeg waa dëkk bi ñu waxtaan penc yi pour jox leen seen doom juróom benn weer lañ fa am miinanteeg dëkk ba ñu daje waxtaan ñu fab Cheikh El Hadj Malick jébbal ko maar Aysata Sall mu togg ko ci fas wi aw ak moom yoonu Jolof ci à l'âge de 10 ans. ba ñuy départ nag maam Alpha wax maar Aysata Sall mi togg xale bi boo demee na ngeen ma góorgóorlul ci àlluwaam ndax am na lu ma sama sëriñ sant ci moom lu ma defagul. ba mu demee Jolof nag juróom-ñaari at la fa def alxuraanam àgg am événement bu am. ñi rayoon baay ba dugg ci biir événement bi pour gis ko pour rey ko moom Cheikh El Hadj Malick ak maam Amadou magi baay ba maam Amadou yëg secret ba fexe dawale xale bi muy dellu si gars yi à l'âge de 17 ans moom mu daw alum ba mu dikkee nag à l'âge de 17 ans maam Alpha natt ko fekk alxuraan ji dikk waaye kalaame bi maanaam tajwid bi des na maam Alpha may ko keroog dana koy wax moom Cheikh El Hadj Malick mag ñi daañ ko nettali keroog la ko dalal Laxdari bi mu xamee ni wàcc na alxuraan keroog la ko may wérd keroog la ko mu xàddamal keroog la ko def xalifa ni ko lii la ma Cheikh Omar santoon ci yow sa mbir ngoog à l'âge de 10 ans. ci fukki at yi. fukki at ak juróom-ñaar. 17 ans. waaw 17 ans ndax gars yi bu mu fi jógee 10 ans la am. Jolof am na fa 7 ans bi mu dikkee nag ca la yëppam complété ci daan na ko wax toujours naan sama xaala sayxu ak sama lijaasa ak sama wërd lépp ci benn góor ci benn jataay sama najaay Alpha ma yoro ci laa ko jëlee. mu daal ko cay jëlee nag yàlla defal ko lam ko defal. ba Laxdari yu ba àggee nag mu aw yoonu penku pour sàkku ji xam-xam mi ngi dem dëkk bu ñuy wax boqal góor gu ñuy wax Moussa Ndiaye fa la jànge risaala jóge fa dem Podor góor gu ñuy wax Amat Topp fa la jànge lawal ak saani topp nag biir Fuuta ak biir Gànnaar di sàkku xam-xam. di dem rek ba yàlla atte am na juróom-ñaari nawet ci àll dellu siwul gaay ndax sàkku xam-xam ak alxuraan. am na sax ñu wax ne bi yaayam di nelaw fekk ko ca dëkk ba wala fekk na ko ciy tukki. bi yaayam di nelaw mi ngi njaarnde. waaye fekk ko Fuuta. déedéet booba fekk na sanc na njaarnde 1892. d'accord ci la yaayam génn àddina boobu fekk na mu am ñaari at njaarnde.
léegi nag moom bi ko yàlla jafalee loolu ñan la Alaaji Malick teg fi suuf jàngal leen. ñan la. Alaaji Malick jàngal gannaaw ba mu sàkkoo xam-xam ba tàmbali ber daaraam. am na juróom-ñett fukki nit yoo xam ni kenn ku ci nekk moo la jàngal may la wérd lijaasaat la. est-ce que mag ñooñu neexuñ. juróom-ñett fukki loolu dañoo bari waaw. ndax moom ay nit daanañ ko fekk si di jëflante ay ñam jamono loon di waxtaan ak ñoom wala ñuy bindante bataaxal wala ay woy di dox seen diggante wala yu demee. am na mboolem kilifa diine goo fi dégg rek Maodo am naa ak yow relation. ba ci Alaaji Ablaye Niass ba ci Bu Kunta Ndiassane ba ci Serigne Touba ku ci nekk Alaaji Malick ku mu bokkal jamono te ñu lay tudd diine rek am naa ak yow relation. muy jëflante bu rafet ci wàllu lislaam wàllu bindalante. danaa la nettali benn xabaar. Alaaji Malick amoon na ay tool ca Gosaas. Alaaji Malick Sarr mii ma la wax ni moo nekkoon sëñ Cupir moo doon jëwriñu tool ba waaye comme que Gosaas dafa nekk diggante Njaareem ak Kees Alaaji Malick bu waajee pour dem ca tool yi rek fomm ko man miy wax ak yow sama wóllëre yaay ak sama baay bi ma ganee àddina foofa lañ ko defee ca Gosaas ca tool ya ñu laaj Maodo lu tax nanguwuloo dem ca tool yi ca Gosaas mu ni dafa am mbokk mu nekk ci yoon wi mbokk gi ni ma bu ko teggi diine ji ni ma bu ko teggi waaye tariixa bi ma nekk borom fiir ba ni ma bu fa dem moo tax ma jaaxle ma faf toog demuma ca tool yi. ca Gosaas. waaw ndeysaan. am ak gis nga relation ak Serigne Touba. am na benn góor bu ñu wax góor gi Amad Lamine Fall silmaxa la woon waaye bu mokkal alquran ci juróom-ñaari fànn yëpp te Serigne Touba moo ko jox Alaaji Malick ndax góor gi Amad Lamine Fall dafay jàng alquran ba toll ci li ilaafi Qurayshin te sëriñam di taalibi Serigne Touba bi mu taree nag ci lii li af xuree seen gàkk sëriñ ba mer xanaa jukkoom a jóg mu séndal ko ci taal bët yi yàq bi bët yi wéree nag ci kaw silmaxana mu ŋàbb Amad Lamine Fall nag andi ko ci Serigne Touba ni ko man di sëriñ bi lii daf ma dal ci ngóor si ma la ci doon laaj xel Serigne Touba ni ko bàyyi ko fi ba mu demee Serigne Touba bind leetar boole koog ndaw yónnee ko Cheikh Al Hadji Malick ci Tiwaawan ni ko ngóor soosu day laa bëgg nga defal ma alxuraan ci dënnam ndax li la yàlla may ci silmaxa ak ñeeñu yàlla defal ko ñu bare Al Hadji Malick te Amad Lamine Fall ba jàngal ko juróom-ñaari njàngin yëpp mu ciy tare alxuraan. Allahu akbar. ba mu àggalee ci moom mu bindal ko leetar delloo ko Serigne Touba ca Njaareem ni ko nattul ngóor si ba xam. góor gi Amad Lamine Fall nee na dajeeg muy weeru koor nee na sëñ Touba jiital ma topp ci sama gannaaw ci naafila gi nee na ngoon gu nekk ma jàng ñaari ijib ba weer wi jeex nee na alxuraan ji jeex nee na keroog bi ñu nee taafeer weer wi sëriñ Bamba ni ma nii la ko yàlla wàcce woon de waaye ki def lii ci sa dënn moo la moo ma àggale ci yàlla dal di koy delloo si Tiwaawan ni ko may ko wérd te nga àggale ko ci yàlla Alaaji Malick soog koy may wérd sancal ko dëkk bu ñu wax yësi mu joxat ñu sant fële ca gannaaw Kolobaan Mbar ba njabootam ñu nga foofa boobu relation Alaaji Malick amoon na ko ak Serigne Touba. jërëjëf jërëjëf mbokk yi maa ngi leen di fàttali rek na ay histoire la ñuy wax ci diggante jaar-jaari Alaaji Malick ñu nekk fii ci télévision bu 2STV fii ci Tivaouane ci dëkk bu sell bi nga xamee ne ab dëkkam la Alaaji Seydou mii ñuy waxtaane nag deretu Seydil Hadji Malick si la ndax wax na ko ci biir waxtaan wi kenn du ko présenté kenn ci biir réew mi yàlla dogal itam mu nekk borom xam-xam am xam-xamu taarixatam waaye daal Alaaji Malick nee ñu waxtu julli moom ak jàkka ja moom amu ci woon dend gars yi daal nee nañ fonkoon na ko lool. pour wan la loolu am na benn guddi dañu wasifa ba àggal di sikkar pour gee gi jot
ba gée gi jot ba moxtaan mi war a teg juróomi minute te Alaaji Malick dikkul waaye ba mu ne tëll bunt bi def ni lu leen tey julli ñu ne ko yow lan doon xaar mu ne ndax maa moom waxtu wi wax na dëgg de. maa ko moom mbaadu bu ma fi jógee nii ngeen di def waxtu wi yàllaa ko moom bu jotee na ndax man nit rek laa ne yéen damay am ngant bu waxtu wi jotee te na ngeen ko julli fekk booba dafa am borom bopp mu fàpp yu mu diw ci na mu tuddee ci ngaam bi ndeysaan waaw ngir kii waaye waxtu moom ak jàngale xam-xam ak waxtu ak recevoir nit fi mu toog di jàngale fi lay recevoir nit yi fi lay sikkare góor gi Aline Gueye nee na da ngay gis tuñ mi raf mu ni taalibe bi na loo teg kooku ni ko nangam mu continuer ak moom ba mu yàgg mu ni ki ci des loo teg mu ni ko place sangam mu dem ak moom ba mu yàgg daal ni tukulóor yi nu mbadda dal ni naari kayfa haalukum ñu ne mu ni mbaa jàmm daal ngeen am nee na kurus gi nii tàcc nee na bis ma ni ko góor gi lëf li metti na ci yow de wallaay ndax bëgg a recevoir bëgg a jàngale bëgg a wër mu ne ko bu ma labul woon day dana metti waaye nag lab naa ba yëgatuma ko est-ce que moom Seydil Hadji Malick waaw radiyallahu taala tabaarakallaahu mbokk yi kon ñu fàttali rek ne kii ñu dalal nit ku baax la borom diine la borom xam-xam la lii mu wax itam ci mbokkam moomu di Seydil Hadji Malick Sy la ko dal di jëlee ma laaj la laaj bu xaw a doy waar loo bokk ak El Hadji Malick bi côté mbokk la bi ci des njureel la ayca côté mbokk gi moo di Alpha ma yoro mi jur sama baay ak Fawad mi jur El Hadji Malick ñoo bokk ndey ak baay est-ce que foofu El Hadji Malick sama baay la fi sama côté yaay Faat si mi taawu El Hadji Malick sama yaay mooy taawam foofu njureel la da ngaa bokk ak moom fii bokk ak moom fii. waaw daf ma jur fii bokk ak moom fii. wallaay wax nga dëgg. tabaarakallaahu loolu moom lu rafet la ndax lii nga wax ci Seydil Hadji Malick Sy ku nekkul ci ëttam xam li ko ci xam ñu néew lañ moo taxoon tey ñu ne fokk nu woola nga fàttaliwaat nu lii ci wàllu gàmmu Tiwaawan léegi nag looy tëjee waxtaan wi ak dégg ko taalibe yeeg ci yaan yeeg werd weeg lépp rek. li ñuy tëjee waxtaan wi moo di. nit na xam la ko yàlla may lan la. te it li gën a jafe yàlla defal la ko da ngay góorgóorlu ba melokaan woowu moo di lan moo di am kilifa gu mat kilifa ci wàllu diine te it nag dëgg bu kenn dul wax kàcc bu ñuy dëkkee wax a ko man wax nga dëgg te it li Cheikh Seydi Aboubacar daan wax rek laa leen di conseiller daf daan wax naan ku yor dërëmu dollar bu rafet waaye yor kopparam bu xonq socc ko ba mu xonq cooy dikk ne la maa yor dollar ba bàyyi ko kopparam bu xonq te téye sa dollar. nga dëgg mag ñi fi ñu ni teg mooy alkitaabu wa sunna gis nga bala ñoo tëj bàyyi Alaaji Rawaan Ngom ndax saan bi dana ko laaj. ayca waaw bisimilah demal. ci làmmiñam 1937. fii ci Zawiya Cheikh El Hadji Malick. ci la ma xamal ni. Alaaji Rawaan Ngom. ndax sama baay daf ma indi ci moom fekk maa ngi jàng alxuraan mu ni ko ñaanalal ma sama doom ji. bi sama baay génnee mu ni ma doomi golo lu mu mën lu dul yéeg rek yàq na ko. wax na dëgg. ndax mooy baaxu maamam. wax na dëgg. mu ni doom nekk naa ndar. maak sa maam Alaaji Malick. nee na muy xiim ataaya ci loxoom bu tedd boobu moom Cheikh El Hadji Malick. nee na ma uuf furna bi mu uuf baraada bi. nee na xiim na sama kaas jox ma xiim kaasam teg ci kanamam. nee na am na xaal bu ko daan dikkal bu fekkee ni jëkk na xaal bi dafay wàcce ayka bi bu fekkee xaal bi jëkk na ko rek loxo yi dootul mën a tàlli. nee na bi muy laata naan kaasam xaal ba dikkal ko jëkk ko loxo yi mel ni dénk. nee na ma koy xool bët yi ñuul bi dem. ba weex bi rek des ci nee na ma parafitoon naan ci sama kaas ndax ragal ko. nee na bi xaal ba demee ma gis bët yi ñuul bi di dikk loxo yi bàyyi. nee na ma gis mu fab kaasam mos ko ndekete dafa fàtte suukar lëwal bi. nee na mos ko tàqamte ko ne ma Rawaan sama gémmiñ wala dama fàtte suukar lëwal bi.
nee na ma ni ko si xaw ma ci dara de mu ni ma nag ragal gi nga ma ragal yàlla rek a ko moom man nit rek laa na yow nee na keroog laa gëm ni nit la. ndeysaan. nee na waaye naxul kenn ku jox yàlla la mu moom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu moom ki nga seqal àddina jàpp ak moom wëllëre la mu la sant nga def ko sañ ngaa yaakaar yërmande yàlla yal nañu ko yàlla defal. amiin wele amiin jërëjëf mbokk yi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant tam Pape Alaaji Seydou Wele mii nga xamee ne moom la ñu doon dalal waxtaan wi am solo lool mu jëmale woon ko ci Seydil Hadji Malick Sy ci bisu gàmmu Tiwaawoon gii nga xam ne ci la ñu nekk fii ci ëttu Tiwaawoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf kontaan nañ lool jërëjëf ok jërëjëf Hadji Abdou Simaning naan بايعتكم سيد السادات بيعة من قد بايعوا المصطفى لله تحت شجر جاين تبوب موم لا شيخ الحاج حبيب سمالين نان وخليفة للأحمدين ومالك